dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News. coowal borub Sénégal bi ñu nëbboon Walf Quotidien ba tey mi ngi ne cobboy ndax falsification compte public yéeni kaay bi ne Fonds monétaire international da koo dëggal ba noppi gën a dugal Macky Sall. réew mi Quotidien ne bor booba ñu nëbb mi ngi toll ci juróom-ñaari milliards. journal booba dellu si ci audience bi doxoon diggante président Bassirou Diomaye Faye ak ki teewal FMI ci Sénégal yéeni kaay bi ne ay économiste nag li ñuy ragal mooy lii am njeexital ci projet Sénégal yi. source a ne luy tolloo 4000 milliards kay ci borub Sénégal lañu nëbboon yéene kaay booba ni Guy Marius Sagna nag ñaawlu na mbir mu ni mel ne ñooña ñépp taq ca loola rawatina ak Macky Sall dañu leen a war a yóbbu ci kanamu yoon àtte leen pour haute trahison waaye Guy Marius Sagna it nee na Fonds monétaire international responsabilité am ci mbir mi faaw ñu leeral ko fan la nekkoon bi lii lépp di xew ndax lii Guy Marius Sagna nee na mënta am te FMI yëgu ko laas ne ndongo Samba Sylla it loola la wax joxoñ na laxisme Fonds monétaire international ci coowal borub Sénégal bi ñu nëbb moom économiste bi ma nga koy càmbar ca booba lépp yéene kaay bi di Vox Populi ministre de l'économie docteur Abdourahmane Sarr yëkkati kàddu gannaaw FMI li mu wax ci borub Sénégal bi mu ne woon dëgg la dañu ko nëbb xam le ni loola tey mi ngi sunu ginnaaw li ne sunu kanam kay lanu war a lijjanti mooy sunu avenir mu wax ne itam Sénégal daal dinay fas yéenee taxaw respecté lépp luy engagement fexe itam ba bor bi mu lépp yépp mu mën koo fay wàññi it boobale bor Abdourahmane Sarr ne li fi des daal mooy waxanteeg askan wi dëgg te sax ci dëgg woowa fexe itam ba képp ko Sénégal di jëflanteel la mu waxanteeg yow mu def ko jéenekaay booba it xamal ñu ne FMI dëggal na ne borub Sénégal am na lu nu ci nëbboon luy tolloo 4 milliards farab naan ko FMI setoo ca loola li fi xew yépp it mën nañu la caa jàppee complice ndax taq nga ca ripp Le Témoin naan FMI mooma dëggal na Ousmane Sonko ci borub Sénégal bi mu yàgg wax ne lan cay wax du dëgg yéenekaay booba it noppeegut ci atum jomaay gi ba tey ndax ma ngay sampow laaj ne ana rupture bi gannaaw benn at bu ñu jaay jomaay mooy Sonko moo di ñang moom yéenekaay booba naan ñu nekkatul président conseil d'administration bu Le Soleil ndax démissionné na maanaam tekki na ndombal tànkam ñu des ak booba lépp journal buy wax ci mbiram yoon rawatina ak coowal détournement engrais bi ñeel 3 milliards yu teg juróom-ñeenti téeméeri millions yéenekaay booba yëgal ñu ci ne Aziz Ndiaye convoqué nañu ko ci kanamu yoon alxamis bii ñu dëkkmal source a ne du Aziz Ndiaye képp lañu convoqué ca mbiram détournement d'engrais booba ndax frère am Massata Ndiaye it yéenekaay ba ne bokk na ca ñañu woolu ca kanamu yoon l'indépendant dellusiwaat ak ki fàttali ci dossier booba mu ne dossier explosif la maanaam bu tàng jër te taxoon Raoul Chandan ak transitaire bi di Ndeye Nancy Ndiaye ñu yóbbu woon leen ci kaso moom transitaire booba taqaloon Aziz Ndiaye ak Massata ne dañu ko escroquer yéenekaay bi ne libéré nañ ko weeru septembre atum 2022 moo yëkkatiwaat booba lépp dossier bu yoon war a leeral waxtu wooba ca l'observateur Amadou Ba di waxi dëggam boole ci leeral loi d'amnistie bi mu ne booba lépp loi amul fenn fu nu ci tuddee mbaa fu nu ci joxoñee takk der du ci exposé des motifs bi du ci texte de loi bi mu ne nag ñenn ñu bokk ci société civile bi tey dañoo war a xam seen bopp féeteeg ñi nga xam ne ñoom la ñu loroon te bàyyi lëngoo gi ñuy jéem a def ak ña santaane woon ñaawteef yi fi am mu ne nag danañu jox justice lépp loo xam ne mooy jumtukaay gu mu soxla ba benn président benn ministre benn gouvernant wala benn directeur du mën a tee ñu def enquête ak topp ya ca war Le Quotidien waxtu woowa di ñu yegg lim tuddee nouvelle mouture bu Amadou Ba maanaam ni mu tëggaatee loi d'amnistie booba ak joyanti yamu ca indi booba lépp loi Antenne Quotidien naan ñu ña koy xeex ña ngay gën a bari journal ba ne mobilisation baa ngay gën a yaatu ñeel manifestation bi nu jàpp àjjuma ngir booba lépp loi du fi jàlle Le Dakar waa ne proposition de loi booba kay daa janook mirub citoyen maanaam doomi réew mi ñu baree taxaw ngir bañ booba lépp lu waa ñu wote ko ca Teral Quotidien waxtu woowa CNRA di woo chroniqueur yi ci ñu ànd ak dal woddu itam kàddu yi nuy yëkkati ci plateau yi source anaan ñu opposition bi Front pour la défense de la République rawatina ñu ngay wéy ji wër kër kilifa diina yëkkati fay kàddu jéebaane ñi fare ci nguur gi tey source a ne lew naña seen ak Medina Baye lañu demoon lañu fa xamle mooy réew mi daa taxaw Les Échos ne waaye xalifa bu Medina Baye wax na leen di dëggam ñoom front opposition booba demoon Kaolack journal bi ne Serigne Mahi Niass la mu leen xamal mooy dañuy ñaan kilifa yii fi ne tey tëddee njaaxanaay waaye itam am xel mu sell ba yoree réew mi ni nu ko bëggee mu ni leen nag nanu sant yàlla ba nu amee ñoo xam ne heure bu gaal gi naree wéng ñu yuuxoo ba nu jubbanti ko ñu des ak yéenekaay booba di ñu wax ci mbirum Farba Ngom xamal ñu ne juge bi bloqué waat na caution bi mu defaat moom meerub Agnam bi ndax nee na ñetti titre ci yooye mu joxe newul ci turam waaye ci turu société am la ne Samuel Sarr moom Teral Quotidien ne juróom-ñetti fan weeru avril la ko yoon di wax ndax dana ko may liberté provisoire am déet waxtu woowa libération naan ñu dik moom ma ngay wéy di teg loxo ña defoon
woon braquage ba ca Wakaam yéene kaay bi ne jàpp nañu ki nu foog ne mooy cerveau bi maanaam moo sooke loola yépp Souleymane Ba journal ba ne takk deri dañu koo piégé ba nuppi soog koo teg loxo mi ngi ci garde à vue démb ba tey yéene kaay bi ne am na ci defkati ñaawteef yooye koo xam ne it dafa daw waaye papaam ak yaayam yépp takk deri teg nañu leen loxo ndax seen doom jooja daf leen a yónnee xaalis jaarale ko cib cag-cag journal bi ne ba fii nu toll ci mooma lépp mbir dig tegagum na loxo juróom-ñaari nit ay nit ñu bari di samba booy yoroo ni ngànnaay libération mooma nañu song nañu hôtel Les Manguiers bu Geraw yéene kaay bi ne gannaaw riyu Baobab defkati ñaawte fi dóorati nañu foofa ñu dem nag journal bi ne vigile dañ leen a yeew ba nu nekkoon sooga daw ak juróom-ñaari millions yoo xam ne mi ngi newoon cib coffre l'observateur ne ëpp na ko ndax koo pare yegg na ci juróom-ñeenti millions yu teg ñeenti téeméeri junneeg juróom-ñett journal bi ne defkati ñaawteef yooye dugg ca hôtel Les Manguiers bu Geraw tollu nañu ci fukk ak juróom yoroon ay fusil de chasse mu ne gannaaw ba ñu yeewee vigile ba noppi dugg nañu ca bureau yaak néeg ya fekk fa sax client yay nelaw ñu roñ la ñu mën a roñ ñam seeni tànk Sénégal moom démb ñam na Togo bu baax record ne ñaari bal ci dara lañu leen daan ñoom gaynde yi nag yéene kaay bi ne la ñu diggee woon yépp def nañu ko Assane Diao it journal bi ne def na intégration bu baax léegi ko ne waaye booba lépp match ña ngi ko def ci kawi lacrymogène ndax ay ndaw yu bëggoon a forcé dugg ca stade ba la takk der ya jóori grenade lacrymogène Lamine Camara journal ba ne yëf ya daa mujjee wex xàtt ca bëtam Gana Gueye moom li mu gis mooy match ba ñu bëggoon a def defuñu ko enquête jamono jooja mel ni ku naan njombe yi fi nguurug Macky Sall def ndeke am na yuñ ca xamagut journal bi ne programme PUDC musiba mbàbb kumba gënu koo rëy yéeni kaay bi ne chantier yu bari eggut entreprise yu bari fa la ñu jaaree nërmeelu ñu bari it ñu ngi leen di topp ci kanamu yoon bilan PUDC booba yéeni kaay bi ne taxu koo rafet nanu koy waxee PNUD nag yéeni kaay bi ne manquement yu baree bari jàpp nañu ne complice la ca ab entreprise espagnole journal ba ne daa loolu ca mbir ma ba dem ca tribunal de la Haye di ko fa kalaame waral président Bassirou Diomaye Faye sàkku ñu audité bépp chantier bu yeggut moo xam PUDC Promoville PNDL ak Puma njiital entreprise bi di GCI construction moom Pape Dieye nee na programme bi yee ko ruiné lépp lu mu ñàkk moo ko xañ Sénégal léegi tey mu am centre boo xam ne fa la ñuy fajee ñi am lakk yu metti muy Grand Brûlé Le Soleil mi nu ko xibaar ne liggéey danañu ko door weeru mee ca loola la ñuy taxaw ñun ñaanal leen kenn dal ak jàmm dig daje ëllëg inshallah. AGT News. nga ni sa karaw dafay wow di ruus wala nga bëgg tàggoo ak leel cosmétique bio by Carré Nature indil na la crème 100% bio ñu defari ko ak ay produits yu naturel façon karaw bu nekk mën na ko utiliser yow mi ci bëgg nag wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96 ak Carré Nature daal problème mu karaw jeex na ci mim réew. AGT News.